jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram bisimilaay may jóg di kañ jigéen ju baax borom sañ-sañ jëfe diineem ngoram di bañ lépp lu ñaaw ba am ngërëm jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram bisimilaay may jóg di kañ jigéen ju baax borom sañ-sañ jëfe diineem ngoram di bañ lépp lu ñaaw ba am ngërëm jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram. Salaamaaleykum madame la ministre de la jeunesse. maaleykum salaam soxna Néné Fatoumata Tall. ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di am mbégte ak kontaante ci dalal bi ñu la dalal tey ci Asfiyahi rajo télévision di kontaan bu baax a baax ci bokk ak yow jotaay bi tey di la remercier nag ci nangu gi ñu ko nangu ñu ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf soxna Fawad maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ngi seetaan Asfiyahi di leen ziar waaye nga may ma rek bala may continuer ma ziar suñu xalif général suñu papa Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi te mu wér ak képp ku bokk ci njaboot gi ak képp kuy kilifa diine ci réew mi di leen féliciter nag ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy def di leen encourager également kontaan bu baax également dalal leen fii ci ministère de la jeunesse. jërëjëf madame la ministre ma feggoon nag ak sama càmmiñ Elbado am mbégte kontaan te bokk ak yow jotaay. Oui, heureux de partager ce plateau avec toi Mame Fawade Wele. xam naa dañuy jël suñu ziar boole ko ak ziar madame le ministre kontaan ci di recevoir madame Néné Fatoumata Tall ministre de la jeunesse et par conséquent chargée du devenir de ce pays ku ni jeunesse ni ndaw ñi les forces vives de la nation toll ci kàttan war a liggéey nar a yore réew mi ëllëg sikk newul ci ne qualité jeunesse réew mooy conditionner n'est-ce pas l'avenir de ce pays ñu am bu baax mbégte di la dalal fii ci Asfiyahi radio télévision la télé valeur donc Sénégal un pays jeune wax Sénégal xam ni vraiment c'est un pays jeune ndaw ñi ñi amagul ñaar fukki at moins de 20 ans yu ëpp bu baax ñi nga xam ne nii seen tranche d'âge weesu na foofu ñu toll ci 52,1% avec une légère prédominance des femmes lan mooy sa mbébét par rapport ak mission bi nga xam ne ni moom la le président de la République dénk envers cette jeunesse. jërëjëf maa ngi lay gërëm bu baax di la sant di la dalal itam fii ci ministère bi kontaan bu baax a baax ci question boobu ak li nga xamante ni jiital nga ko muy ëpp gi nga xamante ne ndaw ñi ëpp nañ ko ci réew mi booy xool tey population Afrique moo ni mel mais rawatina bu Sénégal nga xam ni 70% maanaam juróom-ñaar fukk ci téeméer boo ko jëlee ñoom ñëpp ay ndaw nañ mu nekk population boo xamante ni ndaw la comme ni ma ko waxee sànq mais mu nekk loo xam ni lu naqaree yor la ndax booy xool tey li nga wax muy problème mu chômage di ñàkk xëyu ndaw ñi du problème ba nga xamante ni nii Sénégal rek la ñëw rek sax fi baax dafa nekk problème boo xam ne problème mondial la àddina sépp dañ koy dund loolu moo tax gérer ko nekkul lu yomb waaye gouvernement wu Sénégal
ci njiitalu président de la République Macky Sall moom nga xam ni dafa jël ndaw jiital ko ci ay priorité am ci programme am déjà avant muy nekk président de la République bi mu nekkee président de la République également ci doxalinam ci jëfam mu mettre loolu en avant jiital ko maanaam ci loolu la ñu jëlee ministère de la jeunesse jox ñu ko bi ñu ko joxee itam dañu ko jox ak ay mission yu nga xamante ni moom nañu war a dérouler waaye à côté de suñu mission yi nga xam ne moom le ministère de la jeunesse am jeunesse dafa nekk lu transversal loo xamante ni ba tey mën naa ni ministère boo fëgg rek mi ngi gérer lu jëm ci mbiru ndaw ñi boo demee ministère de l'économie mi ngi ci ministère de l'artisanat ministère de l'emploi et de la formation professionnelle ba ci ministère de la femme sax dañuy gérer lu jëm ci mbiru jeunes yi kon jeunesse moo ni mel fii nag ci ministère de la jeunesse suñu liggéey bokk na ci promotion de l'emploi et de l'employabilité des jeunes loolu nag boo ko déggee mooy que ni am nañu pour mission jàppale ndaw ñi ci seen mbirum xëy am nañ fi agence bu tudd agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes ñu tuddee ko ANPEJ mu am liggéey bu am solo mi ngi ko ciy def ñu am fi li ñuy tuddee programme des domaines agricoles communautaires muy PRODAC xam naa dinañ ci dellusiwaat ci yooyu yëpp loolu yëpp boo ko gisee tey ministère de la jeunesse moom la ëmb di yor programme am yu bari di ko dérouler récemment nag président de la république gis ni prise en charge problème mu ndaw ñi dañ ko war a gën a organiser tey boo gisee ministère de la jeunesse à travers l'ANPEJ muy intervenir dans le domaine de l'entrepreneuriat di jàppale ndaw ñi ci seen formation nu ñuy élaborer projet nu ñuy trouver financement nga gis à côté DER di financer 3FPT di def formation loolu yëpp bu amee président dafa wax ni doole yooyu dañ koy def mu doon benn pour que mu gën a am efficacité ci loolu la defee lu ñuy wax pôle emploi boo ko déggee guichet unique la boo xamante ni tey bu fa ndaw bi duggee fëgg fa dina fekk ANPEJ mu toog di ko accueillir déglu ko xool ay soxlaam lan la bu ko xamee orienté ko ci service bi nga xamante ne ni moom la war a dem ndax ki nga xamante ni nii mësul am formation mësul def projet doo ñëw rek déglu ko yóbbu ko ci DER ne ko ñu financé ko buñ ko financé tamit mën na am financement ba du ko jëriñ lu bari parfois mu soxla formation nga jaarale ko 3FPT ñu former ko ba pare mu soog a am financement parfois mu soxla ku ko élaborer projet DER dañu koy def dañuy jàppale nit yi xelal leen ci loolu mais ANPEJ également loolu dafa bokk ci ay liggéeyam kon loolu buñ ko organiser te gis nañu ne mi ngi joxe résultat yu baax ndax Sénégal yëpp daanaka 2 wala 3 département ñoo amagul pôle emploi même ñi ko amul sax installé nañ ay service ci préfecture yi pour que ndaw ñi buñ demee fëgg foofu am service yi nga xamante ni ñoo nekk ci pôle yi loolu nag buñ ko defee tey gën a yaxanal poosu état ci mbiru financement yi ci la bokk parce que da ngay gis jeune bu daan am fii financement DER dem FONGIP ñu financé ko yooyu yëpp tey buñ ko defee dinañu am visibilité ci jeune bi fii jëlee na fi financement fële jëlee na fa financement wala kii financé nañ ko nañ may chance beneen moromam bi nga xamante ni tamit soxla na financement donc loolu yëpp organisation la ba nga xamante ni def nañ ko ci mbiru intervention wu ci lu jëm ci employabilité ak entrepreneuriat des jeunes ñëw naa sànq ci domaine agricole communautaire yi ku nekk xam na ni programme la bu yaatu boo xamante ni dina permettre ndaw ñi ñu def ci li nga xamante ni nii mooy mbirum bay mais du bay boo xamante ni rek gàddu ileer comme niñ ko daan defee mu doon lu baax waaye jamono dafay dox ndaw ñi boo leen di woo ci dara da nga leen ciy jàppale jéem leen ko yombalal ci mbirum mécanisation yëpp tey dag yi boo fa demee tey lépp dafa fa nekk macha allah. Ay systèmes yi ñu installé ay pivot ay serre lu nekk dañ ko fa def pour que jeune bi mën a adapté wu ci li nga xamante ni moo tudd agriculture moderne te loolu dafa am solo te dag yi dafa nekk ay liggéeykaay yi nga xamante ni dafay créer emploi bu bare
président inauguré na dagu CFA ba ñooñu commencé nañ liggéey récemment inauguré nañ Kër Momar Sarr fii ci Ndakaaru également am na dagu Sangalkam bu fi nekk bu soobee yàlla léegi mu pare ak dag bi nga xamante ni moom lañ tuddee bu Kër Samba Kane mu nekk dans le département de Diourbel loolu yëpp nag bu amee defe naa ni kooku am na xër ak yéene ci jeunesse am wax naa ko sànq population bu am solo la te defe naa ni récemment ndamu Lions yi wanewaat na ni Sénégal population bu jeune la am te prise en charge bi dañ ko war di gën a ñoŋal di féliciter également président de la République approche bi mu jël récemment pour gën a jegewaat ndawam yi di wax ak ñoom directement gis ngeen bërki Dembo Ndiaye dialogue bi mu am ak jeune Pikine yi nar ko def ak yeneen jeune département loolu dañuy def lu dul féliciter ko ci gën a encourager initiative boobu ndax président di déggal boppam directement li nga xamante ni mooy jóge ci ndaw ñi te loolu sax moo war a am ndax nit la ko xam ni def na réalisation yu bari ci ndaw ñi donc y a pas de raison pour que dialogue bi bañ a am te jàpp naa ni dafay liggéeyal franchement pour ndaw ñi kon dialogue war na mën a am ku ci nekk ñuy échanger leeral yi nga xamante ni leerul woon. J'allais le dire sax ma ne ñuy nemmeeku une expansion et une diversification de l'action politique de l'État envers cette jeunesse. loolu moom ñëpp gis nañ ko vraiment seen taxawaay mais fàttali teewul li muy bari financement yi ñoom du ñàkk ñu déglu quelques personnes yoo xam ne dañuy ñaxtu. loolu moom mënta ñàkk léegi bu fàttali day jariñ ma bëggoon nga ñëw ñun ci fi nga fekk li action yi politique yi état doon def envers cette jeunesse. li ngeen ci jot a def ak lan mooy seen objectif. waaw action yooyu wax nga ko sànq da ngay dégg léeg-léeg ñuy ñaxtu mais la perfection n'est pas de ce monde kenn mënul matale lépp et souvent ci ñaxtu yooyu mooy am solo ba ñu mën a rectifier day baax ñu leen di déglu di xam lan mooy seen mébét l'autre jour président mi ngi koy wax kenn bi mu naan ko DER ku politigul du la financer président ni ko monté de sama waa parti ñoom yi dañuy kaas ni ñoom DER du leen financer kon l'objectif est atteint. ku ci nekk buy naan ni ñii nañ koy jox ñenn tamit ñoom nañ koy jox ça veut dire que ni tëddee na njaaxaanaay bi ñu ñëwee dañ fi fekk agence yi nga xamante ni dafa bari ñu ci bari 4 ba 5 agences yoo xam ne dañuy yëngu ci mbiru emploi des jeunes financement affaire yooyu léegi président ni il faut ñu organiser wu yaxanal ci la jël agence yooyu yëpp fusionné ko def ko mu nekk ANPEJ à côté pour promouvoir l'entrepreneuriat rapide mu créer DER ku nekk gis na intervention jeunes yi dañ ko bokk ak femmes yi moo tax ñu teg ko noonu mu autonome ku ci nekk gis ci sa bopp waaye teewul ñun ñi ngi liggéey ak ñoom ministère de la femme tamit ñi ngi liggéey ak ñoom de sorte que bu ñu yoree ay projets yoo nga xamante ni nii accompagnement bi daf ñu dépassé parce que ANPEJ également à travers ses partenaires dafay accompagner léeg-léeg en termes de financement mu demee ni que matériel wala bu fekkee ni montant bi demeewul noonu ñu accompagner jeune entrepreneur bi mais bu fekkee ni montant bi DER lay soxla tam ñun signé nañ convention boo xamante ne ak DER permettre nañu ñoom ñu financer ndaw ñu bare kon intervention boobu dafa am solo yaxanal boobu ñu yaxanal poche état ak organisation bi surtout moom dafa am solo day indi plus d'efficacité et d'efficience comme niñ koy waxee loolu nag bu amee dañ koy gërëmee président de la République parce que vision am la waaye ci organisation boobu ngay wax ba tey ministère de la jeunesse avant da nga daan dégg ministère de la jeunesse de la construction citoyenne de nangam ministère de la jeunesse tout court ngay dégg donc c'est un ministère plein boo xamante ni day jël en charge préoccupation ndaw ñëpp mais nag di ci liggéey ak yeneen ministères yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci mbiru ndaw loolu nag bu amee beneen organisation la waat bu bees wax naa ko sànq ak li demee ni que pôle emploi programme bi nga xamante ni récemment moom le président jël teg ko sur pied muy xëyu ndaw ñi bu ñu xoolee fi nga xam ni fa la juddoo mooy conseil présidentiel bi nga xam ni président de la République def na ko mois d'avril dernier toog ak ndaw yi réew mi ñëpp nga xamante ni ku ci ñëwul am na ku la représenté ci 14 régions yi
président di leen déglu pendant 10 heures de temps ñuy wax seeni soxla di wax seeni mbébét amul benn filtre mu toog di leen déglu pare apporter ay solution te solution yooyu may rappeler ni nekkul woon ay dige ndax daf ko commencer appliquer sur le champ jël programme 450 milliards teg ko pour que programme xëyu ndaw ñooñu am concrétisation ñu def recrutement ci domaine yu bari domaine nettoiement domaine santé volontaire service civique national environnement recruter ndaw ñu bari 65 000 emplois loolu c'est inédit musul am Sénégal c'est presque la moitié bu personnel u fonctionnaire u Sénégal kon loolu bu amee dañ koy louer dañ koy santé président mais également ñun ñi nga xamante ni ñun nañu sas pour ñu exécuter programme boobu dañ ciy def fulla ak fayda goo xam ni ndaw ñi dinañ ci gën a gis seen bopp maintenant li ma wax sànq rek dara matul nit yi souvent da ngay dégg ñu ne programme bi politiciens yi dañ ko accaparer programme bi président de la République da cee teg bëtam bu baax a baax de sorte que nit mënu ci sañu ci sax xalaata def ay manipulation daf ci jiital li ñuy wax territorialisation maanaam avant da nga daan dégg ñu ne ndawi Ndakaaru yi rek ñoo ci ëpp ñi nga xam ñoom rek nañuy jël loolu lañ daan wax léegi département bu ne commune bu nekk dafa am quotaawam ba mën a sañoo koo jéggi dañ ci jeunes yi dañ leen ubbil ay plateforme ñu inscrire sur le net ñenn ñi ñu jaar ci préfet yi ak gouverneurs yi pour inscrire loolu yëpp buñ ko dajee nag gox bu nekk localité bu nekk quota am dañ ko koy jox normalement donc dafa am li ñuy wax équité territoriale ci programme mu xëy ndaw ñi ñu recruter ci ay enseignants mais mu am lu ñuy wax convention état employeur président jël enveloppe bu am solo def ko ci pour que entreprise yi mën a recruter mais également état accompagner leen ci jox chance ñi nga xamante ne ni moom nañu tuddee xale yi nekk ci daara yi te amuñu métier ñooñu 3FPT daf leen ci jàppale bu baax a baax ànd ci ak sëriñu daara yi liggéey ci ak ñoom pour que ndaw ñooñu am métier parce que dëgg la dañuy jàng alxuraan mu nekk lu am solo waaye daara yi jàpp nañ ni dañ leen a war a gestu jàppale xale yooyu pour que loolu noppal non seulement sëriñu daara yi mais gérer avenir u xale yooyu di fa jàng donc programme bi li mu ëmb bari na li ci nekk bari na te ñi ngi koy exécuter normalement au niveau du ministère de la jeunesse par exemple dañoo amoon objectif u recruter 1000 volontaires du service civique national recruter également 500 animateurs socio-éducatifs donc recruter nañ volontaires yooyu former nañ leen ba déployer leen donc objectif boobu atteindre nañ ko animateurs yi également ñi ngi commencé seen formation bu ñu paree même chose ni ñu def ak volontaires yi nañ koy def bu ma ñëwee ci volontaires yooyu dama fay taxaw tuuti ndax dafa am li nga xamante ni dafa am solo ci réew muy civisme ak citoyenneté ñun fii ci ministère de la jeunesse ñu am lu ñuy tuddee direction du service civique direction nationale du service civique mu nekk direction bu am solo 1000 volontaires yooyu ma la wax sànq ñoom nañ ko jagleel bi ñu leen ko jagleelee nag président dafa ni loolu doyul ndax service civique dañ ko war a renforcer sur le plan juridique ak moyens yi mu jël direction boobu ñu changer loi bi def ko direction générale du service civique bientôt dinañ ko appliquer mais également renforcer ko en moyens tey service civique da daan am problème mu pécule yi ñuy fay volontaires yi ak tout da daan am retard léegi non seulement amatul retard mais dafa tripler li nga xamante ni mooy seen pécule yooyu ñu leen doon fay mu nekk lu am solo loo xamante ni lu ñu war a wax la lu ñu war a fësal ndax bu ma waxee tey peut-être volontaires yi lañ daan fay ko ak li ñuy fay ko léegi dinañ gis ni am na grande différence bu ci am loolu nag motiver ndaw bi la nga xamante ni ci mbiru liggéey la waaye également ci li nga xam ni mooy tax mu gëm réewam fonk réewam ak liggéeyal réewam civisme ak citoyenneté dafa xawoon a sooxe bu baax a baax ci côté ndaw ñi ça il faut le reconnaître moo tax dafa am liggéey bu bare bu ñuy xaar luñ ci def doyul ñu élaborer benn programme bu ñu tuddee programme d'éducation à la citoyenneté boo xamante ni nii dañ ci boole acteurs yu bari
boole ci ñi nga xamante ni ñooy suñu ay partenaires signé convention ak France Volontaire tey volontaires yu bari dem nañu France pour am li ñuy wax lu ñu tuddee partage d'expérience mais également am li nga xam ni mooy découverte yu bari xam ni dinañ ko fa def dina leen permettre ci seen carrière ñu xam leneen lu nga xamante ni yeneen dëkk ñu ngi koy dund incha allah bu ñu ñibbisee jariñ seen réew. donc jéego yu am solo daal def nañ ko ci domaine yooyu employabilité civisme citoyenneté donc ministère de la jeunesse ni ma ko waxee sànq liggéeyam bari na lool surtout ci prise en charge soxla li ñuy wax besoins socio-économiques des jeunes. am na importance. daa mel na ñu dugal Fawad le 8 mars. macha allah di bés bi ñu jagleel jigéen. macha allah docteur macha allah madame la ministre en tant que jigéen comme ni ko Elba di waxee ñu jëm ci 8 mars. di bis bi nga xam ne àddina wërngal këpp jagleel na ko jigéen lan mooy wàllu ministère bi nga jiite lan moo ci wàll. waaw d'abord dag may ma sargal jigéen ñëpp di la sargal yow d'abord ak jigéen yi nekk ci Asfiya yëpp di leen ñaanal yàlla guddal seen fan may leen wér dolli sutura mais di sargal également suñu première dame madame Marième Faye Sall mu nekk jigéen ju baax gu jàppale jigéen di sargal également madame la ministre de la femme suñu ministre ñun jigéen ñëpp muy madame Ndeye Saly Diop Dieng di ko sargal bu baax ci 8 mars bi ak képp kuy jigéen nekk ci gouvernement bi nekk assemblée nationale nekk ci réew mi di sargal tamit sama yaay ma profito ci occasion bi di ko ñaanal yàlla gudd fan di wax rek ni li nga wax am na solo ministère de la jeunesse certes mais jeunesse lépp la dox daje la lépp ngi ci biir dañ ci am ay ndaw ñoo xamante ni ñi ngi ci biir ministère bi ëmb leen muy ay jeunes filles donc bu ñu waxee ministère journée mondiale de la femme ministère de la jeunesse am na ci rôle ñun également en tant que jigéen personnellement ñu am ci rôle di liggéey ak ay jigéen su beneen wàll muy wàllu politique gi ma ciy profito di sargal bu baax jigéenu Géejawaay yi nga xam ne foofu laa dëkk di leen gërëm bu baax ci jàppale bi fii nag ci ministère de la jeunesse xam nga déjà ministère yi daanaka yëpp am nañu li ñu tuddee cellule genre ci biir pour mieux jël en compte l'aspect genre dans les ministères donc am na li nga xamante ni moom nañu tuddee projet promotion des jeunes muy PPJ nekk biir ministère de la jeunesse boobu dafay jël bu baax en charge préoccupation des jeunes filles en matière dans le cadre de la santé de la reproduction mu nekk lu am solo la nga xamante ni ministère de la jeunesse daf ci am cëru accompagner xale yu jigéen yi ci loolu nañu amee ay club des jeunes filles yoo xamante ni dañ leen a def ci département yu baree bari damay faral di citer souvent bu Kolda parce que club bu ma marqué la xale yi dañ fa nekk xale yu jàmbaar ñu nga xamante ni dañ leen a tàggat ci mbiru autonomisation tàggat leen tamit ci mbiru li nga xam ni moo jëm ci seen santé ak li nga xam ni moo jëm ci seen avenir bu ma jëlee lu demee ni que domaine santé de la reproduction xale yooyu dañ leen a jël en exemple dans le monde parce que boo jëlee conférence internationale sur la population et le développement dañ leen a jëlee fii yóbbu leen ba Nairobi pour que ñu expliquer seen contenu programme boobu ñu tuddee New Deal boo ko déggee programme la ba nga xamante ni xale bi sur le plan social dafay sax sensibiliser ay parents ci lu demee ni que ñu bàyyi mutilation des génitales féminines mooy maanaam xarfal bi ñuy xarfal ndaw ñi ñu jigéen ñi ak li nga xam ne mooy mariage ak grossesse précoce xale bi signé ak pacte boo xamante ni pacte social la ak parent bi maanaam dañu leen maye fii ak amuñu atu ñu maye leen et que xale bi aussi du dem sàggane boppam avant moom it muy am atu mariage wala avant muy marié te loolu gis nañ ni dafa am ay résultats yu positifs yu ci am xale yooyu nekk ci club bi la majeure partie dañuy réussir ci seen jàng
tey boo leen interroger woon ñu toog di wax ak yow macha allah da ngay yaakaar ni mag moo toog di wax ak ñoom. ñenn ñi ay entrepreneur nañ yoo xamante ni ñi ngi yor seeni projet ñii yor ay start-up di ci liggéey mu nekk lu am solo mu nekk réussite boo xamante ni projet boobu réussir na ko. te dama jël bu Kolda rek mais fépp fi nga xamante ni am nañ fa centre de conseil ado et que club jeune fille yooyu nekk fa liggéey bu am solo am na ci. leneen bi mooy boo jëlee Prodac dëgg la tey dañuy entrepreneuriat agricole des jeunes mais mën naa ni jigéen ñi ñoo ci ëpp daanaka boo demee tey Dagu CFA Sédhiou heure bi jigéen ñi ñu ngi ci tool yi constitué wu en GIA di liggéey ñu am ci ay ingénieur ñoo nga xamante ne ay jigéen nañ ñoo xam ni mën naa ni bokk nañ ci ñi nekk socle projet bi di ci liggéey di ci joxe ay résultats yu positif kon tey ministère de la jeunesse jigéen ñi am nañ ci rôle bu am solo bu nga xamante ni ñi ngi koy jouer donc du ñu def lu dul féliciter leen muy ñi nekk Prodac ak ñi nekk ci club des jeunes filles ñi nekk ci Dagui di liggéey également ak fii nga xamante ni mooy ci administration bi ki nga xam ne mooy yor cellule genre bi assistante yi yëpp ñu ngi leen di féliciter parce que ñi ngi bay seen waar bu baax a baax a baax. macha allah ñu itam ñu féliciter leen bu baax a baax. ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ñu ngi koy taxawu suñu bopp jigéen ñi. waaye ba tey it madame la ministre dañuy ñëw rek ci ban place la jigéen am. ci politique ak yan pexe ngeen tëral pour jàppale leen. waaw place bi jigéen am defe naa ni am na jéego yu am solo yu ci am ci réew mi mais ba tey des na ndax jigéen luñ ko yëkkati doy luñ ko sargal doy avant problème yi jigéen daan jànkonteel ci réew mi de manière générale da nga daan dégg ñu wax autonomisation da nga daan dégg ñuy wax coono gi nga xam ne daan nañ ko daj bu ñuy soq bu ñuy bay ak bu ñuy transformer seen ay produits loolu daan nga ko dégg daan nga dégg ñuy wax ni jigéen ñi dañu am problème mu accès au foncier daan nga dégg ñu naan jigéen ñi dañu am problème mu si mbiru li ñuy wax violence faite aux femmes que mu nekk violence verbale wala violence physique ak yeneen mais tey mbirum autonomisation defe naa ni am na ci ay réponses yu leer yoo xam ne gouvernement Sénégal def na ko ci même su fekkee ni lu ñu war a gën a ñoŋal la pour que mu gën a jigéen ñi gën ko yëg en tout cas autonomisation wax naa ko sànq DER def na ay jéego yu am solo ci jigéen ñi napp jigéen ñiy bay ak jigéen ñiy jaay jën tey boo demee marché au poisson fëgg leen tey wax leen lan la leen gouvernement accompagné li ñu leen njëkk a wax mooy financement DER yi dafa am li ñu tuddee nano crédit mu nekk ay crédit yu ndaw ya nga xamante ni ñoom avant dañ leen daan def li ñu tuddee usure ndax dañuy ñëw ki leen lebal jël pourcentage ba nga dañ ko daan leblante nii daf ci am ñoo xamante ni nii bon bëgguma sax tudd ay xeet ak yooyu mais daf ci am ñoo xam ne dañ leen daan lebal buñ dee fay ñu war a fay taux bu métti boo xamante ni daanaka la ñu liggéey du leen jural dara tey financement DER yooyu que mu nekk ay enveloppe 100 000 200 000 50 000 daf leen di jariñ lu bare da leen di permettre ñu booster seen commerce baykat yi nga xamante ni ñoo nekk dans le sud di def bay ni ñu tuddee ndamaraas bi anacarde ak yeneen ñooñu DER da leen a accompagner jigéen mareyeurs yi également DER da leen a accompagner lu bare donc autonomisation globalement te sans compter effort yi nga xamante ni ministère de la femme mi ngi koy def ak ministère de l'économie sociale et solidaire muy microfinance bi nga xamante ni suñu sœur Zahra Iyane Thiam moo ko yor donc boo boolee effort yooyu yëpp di nga gis ni dans le cadre de l'autonomisation des femmes état def na ci jéego yu am solo maintenant li nga xamante ni moo leen di alléger seen ay travaux que mu nekk ci tool yi wala li nga xamante ni moo leen di jàppale suñuy waree mucc yooyu dafa am jéego yu am solo tamit yi nga xam ne état def na ko à travers le PUDC ak PUMA
PUDC tey femmes rurales yi jàppale na leen trop ci seeni machines yi nga xamante ni moom nañuy transformer seen ay produits ak yi nga xam ne moom nañuy liggéeyee même ci biir tool yi mais également ay piste yi nga xamante ni moom nañu tuddee piste rurale yi nga xam ni bu ñu waraan mucc wala ñu war leen teg ci ambulance daan na leen yàggloo ba mari détail ñu ci bëri dina ñàkk seen bakkan donc piste yooyu état def ci construire yu baree bari yu mën a alléger femmes yi donc ay programme la yoo xam ni directement ou indirectement jigéen ñi dañ koy sentir bu baax a baax muy leen di développer. Dans le cadre de l'accès au foncier également programme bi nga xamante ni moom nañu tuddee 100 000 logements sociaux yooyu président dafa wax ni ñu jaglee ci jigéen ñi pour que ñu am ci accès bu facile te loolu ministère bi nga xam ne mi ngi ko yor mi ngi ci bàyyi xel bu baax di dérouler instruction yooyu mooy nga xam ne mooy instruction président de la République. Maintenant am na ci yoo xamante ni dëgg la jéego yi war na gën a mën a dolleeku mooy seen accès ci marché du travail bi tey gis nañ ni jigéen ñi góor ñi liñ leen rawee ci pourcentage ci mbiru accès à l'emploi dafa bari. loolu nag am na facteurs yu bari yu koy expliquer yoo xam ni peut-être xëy na sax du ay politique gu gouvernement parce que lu ci bari jigéen bi dinay bàyyi liggéeyam walla bañ a wuti liggéey bu waree nàmpal bu waree dem sëy ji nit sax bàyyi na fi liggéeyam di dem sëy loolu nag mentalité la yoo xamante ni war na évoluer bu baax a baax ndax sëy ak liggéey ànd na jigéen ñi war nañ leen a mën a jàppale. Loi parité am na fi instituée par le président Abdoulaye Wade ñu koy rendre hommage bu baax mais loi boo xam ni président Macky Sall également moo ko promulgué mettre ko en application mi ngi progressé bu baax bu njëkk nit yi doon nañ ci surtout ci ay élections ki yëf nit ñi doon nañ ci xaw a négliger tuuti mais depuis quelque temps gis nañ loi bi mi ngi progressé bu baax a baax ñi ngi appliqué parité Assemblée nationale par exemple liste paritaire moo fay dem élection locale gis ngeen ni tamit collectivités yi liste paritaire la maintenant day am souvent ay blocage ci bureau municipal gis nañ ni bureau municipaux yu bari dañ ci xaw a salfaañee loi kii boobu application loi bi mais boobu tamit damay ñaaxaat ba sama moromu jigéen ñi parce que bu ñu gisee ne parité amul am nañ droit songu bureau boobu ñu tas ko donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax di dénoncer di attaquer bureau boobu parce que code loi bi may na leen ko pour que ñu defaat ko pour respecter parité bi mais souvent malheureusement ñoom dañuy bañ a merloo seen càmmiñ yi nga xam ni xëy na ñoo leen di jàppale ñu nekk ci liste yi wala ñoom nañuy àndal politiquement mais li nga xam ni yoon moo la ko may dañ koy utiliser ba mu jeex. voilà. Madame la ministre jigéen di magasinu yàlla. war a jur war a yar. mais tamit war a liggéey tuur ñaqam dimbali boppam. dimbali njabootam dimbali ay waajuram. doon source de développement. bien plus que benn acteur de développement. yooyu li jigéen nga wax ko état dimbali leen ci bu ñuy jur war ko mën a def ci anam yu mu gën a rafete du ñu jaar ci ay piste yoo xam ne ni dañuy rang-rang yi ba yegg fa ñu jëm nga yombal ko loolu yombal leen accès aux soins c'est déjà un très grand pas. nous vous en remercions. mais tamit il faut reconnaître que éducation des femmes ni ñuy teelee bàyyi l'école bi doon na ay source d'handicap yoo xam ne nii ci ñoom bëggoon nañu xam lan la ci ministère de la jeunesse di def yan jéego la ciy am ba nga xam ne dinañ mën a yàgg ci école bi ba bu ñu leen mënee financer ñu mën ko def à une bonne exploitation. tout à fait waaw loolu damay dellusiwaat rek ci li ma doon wax sànq si suñu programme bi ñu tuddee projet promotion des jeunes loolu dañ ciy def liggéey bu am solo parce que motif yi tax nit ki teel a bàyyi jàng bari na surtout jigéen dina bokk na ci te bari na ci lool muy teel a sëy bi bokk na ci teel a jot grossesse parfois même grossesse yoo xamante ni hors mariage la bokk na ci tamit parfois ñàkk nekk à l'aise même à l'école dû parfois à la pauvreté mais également ay conditions sociales yi nga xamante ni nii
jagleelu leen ñuy am dundin bu leen di may ñu am la tête tranquille nekk école. Parfois da ci bokk le fait même que bu ñu nekkee ci seen ay période gis baax ndaw bi du am li nga xamante ni moom lañu tuddee serviette hygiénique pour nekk ci école bi. Parfois bu ñu ko découvrir ni kii kat moroom mi gis ni kii kat gis na baax nangam ak nangam day am kersay delluwaat ci école boobu. loolu bi ñu demee conférence bi mu doon wax sànq sur la population et le développement à Nairobi boobu problème yi ñu fa évoqué la bokk te fii ci PPJ ci yu ñuy jël en charge la de sorte que suñu partenaires yu bari dañuy jàppale ci aspect boobu. Ministère de l'éducation également def na ci liggéey yu am solo ñoom itamit à travers leurs partenaires ñun fii ci PPJ wax naa ko sànq dinañu ñaax ndaw ñi pour que déjà ñu bañ a jot grossesse avant le mariage mais également ñuy ñaax parents yi pour que ñuy maye xale yi ca waxtu ba mu jotee te xale yi loolu am nañ ci ay résultats yu positifs ay résultats yu leer yu nga xamante ni xale yu ci bari tey à travers suñu partenaire bi ñu tuddee INFPA ñu ngi leen di accompagner ñu nekk ñii ñu leen di bool jàppale ci seen insertion dans le monde du travail ñenn ñi ci entrepreneuriat te loolu jàpp naa ni tax na ñu rester à l'école pour ñenn ñi am tamit am ci lu ñu jàpp. dëgg la am na jéego yu bari nag yoo xamante ni war nañ ko mën a gën a mën a yokk pour que ñëpp jot ci wala la majeure partie des filles sénégalaises jot ci te loolu ci nañu nekk di ci liggéey duñ ni lépp daal dox na mais am na ay jéego yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def. Éducation des femmes traditionnelles et modernes. Les brèches de discorde. Les rôles qui étaient impartis à la femme. moo doon lu toog ca kër ga rek di togg di téye xale yeeg ndax ak di def yooyu. léegi mu nekk décideur nekk député nekk ministre comment contourner ces brèches là ba nga xam ne nii ces brèches là de discorde ba nga xam ne nii tey jigéen dina mën a yóotu lu ëpp loolu nekk ministre wala yooyu pourquoi pas madame présidente de la République. gis nga loolu tamit lu am solo la Sénégal yàlla dogal na tradition bi mënoo ko dissocier ak li nga xamante ni mooy modernisme da ngay boole ñëpp ñaar yëpp xool li nga xamante ni moo ci mën a jëmal kanam jigéen ñi te nga xamante ni dina épouser suñu ay valeurs religieuses dina épouser suñu ay valeurs tout court loolu buñ ko boolee lu mën a nekk la ndax bu ñu jëlee islam waxul dara lu dul luy jëmale jigéen kanam ak góor surtout jigéen islam bu ñu ko appliquer rek defe naa ni jigéen dootul sonnati fenn boo jëlee église bi tamit li nga xamante ni mooy diine chrétienne tamit dafa valoriser jigéen dafa jiital jigéen kon mënuñu wéeru ci religion pour néewal doole jigéen loolu mënul nekk donc boobu diine boo mënti jël rek tey dafa jël jigéen teg ko ci kanam dafa jël jigéen sargal ko loolu boo ko jëlee ci li nga boole ko ak li nga xamante ni nii moom nañu gis muy le monde moderne di ko prôner mooy valoriser jigéen autonomiser jigéen jàppale jigéen warul mën a am discorde waruñu mën a am daal point de discorde parce que jàpp naa ni ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy wax te olof li muy wax naan kuy wut fu mu tëdd ak kuy wut ku ko wéttali fi lay tëdd warul leen boole donc bu ñu boolee effort yooyu boolee xalaat yooyu jigéen du def lu dul jëm ci kanam te loolu nag ñi nga xamante ni nii ñi nga xam ni ñooy yor seen kàddu ñu leen di déglu war nañ di ko gën a mën a yëkkati gouvernement Sénégal tegul tànkam fudul lu jëmale jigéen kanam waaye respecter ay suñuy valeur respecter suñu valeur yooyu moo tax lépp luy xam ne day salfaañee valeur yoo xam ne moom nañuy dund gouvernement du fa teg tànkam gis ngeen président de la république tey président bu gën a mag ci monde bi ñu gën a mag ci monde bi interpellé nañ ko ci mbiru ay affaire góor jigéen comme sujet d'actualité la dañuy permettre ñu aborder ko mais réponse yu intransigeante la moom la ci président de la république teg ni fii ci suñu réew
tant que man maa ngi fi nekk président de la république kenn du fi légaliser li nga xamante ni mooy góor jigéen kon kooku il a été clair wax na ko ci olof wax ko ci tubaab wax ko ci langue bépp langue bu mu dégg te ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gouvernement bi tamit président dafa catégorique ci loolu nee na fépp fu ngeen di dem fu partenaire di nekk négociation am fa xaalis bu ñu mënti teg accompagnement budgétaire bu ñu mënti teg buñ ci laxasee loolu teg leen ko fa te ku ko ci jël wala nga prononcé wu ci li lu weesul li ma ci wax wala la nga xamante ni dafa waroo ak li ma ci wax man bu boobaa dinaa jël sama ay responsabilité kon kooku amul loo xamante ni war nañ ko ci def te jàpp naa ni promotion wu ñooñu ku koy def mooy ki nga xamante ni mooy continuer di ci wax ndax Sénégal gouvernement Sénégal topp ci di ci wax tegu ci tànkam di gisuñu benn signe buy wane ni gouvernement Sénégal mi ngi def promotion ñooñu mais nag bu à force d'en parler di ci wax tous les jours di ci def ay débat di ci def ay marche vraiment ñun dinañ am doute que ni yow yaay def promotion ñooñu parce que li xale yi di wax buzz soxlawul lu dul wax ju bari médiatisation bu bari kon ñoom ñooy may buzz ñi nga xamante ni ñoom nañ tuddee borom ñaari tur yi mais président Macky Sall doxu ci waxu ci te defe naa ni ba wax jotee wax na ci ba jëf jotee jëf na ci kon vraiment nañu bàyyi débat boobu te bàyyi di ko koleel maintenant si ñenn ñi dañu am ay intention politique wala ay yeneen yoo xamante ni waxuñu ko mais seen politique bi mi ngi fi ku ci nekk mën nga doxalee neneen mais pas di jël wax bu rëy bu toll noonu wax bu ñaaw bu toll noonu nga xam ni épousé wul suñu ay valeur nga koy agité ci réew mu mel ni Sénégal te réew mu am jàmm la donc am na loo xamante ni ku ko fiy saxal wala di ko fi wax war na dina indi la nga xam te dëkk yi nga xamante ne ñoo am guerre bu ñu tolloon ci situation bi Sénégal toll dinañ téye bu baax a baax seen stabilité bu ñu yor kon stabilité réew mi kenn amul droit yëngal ko ci ay caaxaan ay affaire góor jigéen ay affaire yu ñàkk fayda yoo nga xamante ne nii bu ñu kosee almet bi rek mën na taal réew donc ñi ngi ci tàllal loxo suñu kilifa diine yi di leen dalal seen xel mais di ñoom sax xam nañu président bi ñu amal affaire ndax ku leen jox cër la ku leen déglu la xam nañ ni kooku du fi installé li nga xamante ni moom la ñenn ñi di wax di ko rumandaat ci réew mi. Machallah, madame la ministre. Oui, j'allais lui demander en fait la démocratisation des métiers léegi de la femme. di gis femme maçon, femme mécanicienne. di ay forme de métier yoo xam ne nii góor lañu baaxoo woon daan gis mu koy def. léegi muy gën a yaatu ñi ko choisir nga xam ne nii ñooñu loolu la ñu opté pour def ko lan la leen ministère de la jeunesse di accompagner. waaw dañu leen di féliciter d'abord ndax àdduna moo toll foofu góor dafa baax jigéen baax tey boo gisee bi ñuy inauguré TER bi jigéen bi njëkk a dawal TER bi ki njëkk a dawal TER bi jigéen la. tey métier am na ci domaine yi nga xamante ni nii dañ ko réserver loon ay góor bi président Macky Sall ñëwee nga dégg ñu ne la jigéen recteur d'université la ñu koy féliciter ci nga dégg ay femmes gouverneur ak yeneen tey boo xoolee administration territoriale bi tamit jigéen ñi bari nañ ci torop Sénégal toll nañ moment ba nga xamante ni ci ñett institution yi am ci réew mi Assemblée nationale au conseil économique ñaar ñi jigéen a ko doon gérer muy madame Aminata Touré ak madame Aminata Mbengue Ndiaye loolu dafa am solo ga nga xamante ni dañ ci féliciter président de la République mais li nga wax sànq pour dellu ci jigéen ñi nga xamante ni opté nañ ci métier yi nga xam ni d'habitude dañ ko daan jagleel góor ñi loolu avancée majeure la ci démocratisation boobu bi nga wax ni démocratisation des métiers loolu day wane ni góor baax na jigéen baax na waaye jigéen ñi tamit ñi ngi def effort gën a joxaat gëdd seen bopp tey ministère de la jeunesse ci programme bi nga xam ni programme xëyu ndaw ñi la nga xam dañ ko seq ak d'autres ministères programme pavage bi barki dem gis ngeen bi ñuy lancé programme boobu jigéen ñu bari ñi ngi fa di def pavage di liggéey loolu nag ñun dañu ko sóoraale bu baax a baax ci programme bi ba nga xamante ni defuñu discrimination
leneen li service civique national tey ku nekk xam nañ seen formation nekkul formation boo xam ni bu yomb la day am ay aptitude physique yoo xam da koy laaj et d'ailleurs sax ñi ngi defee seen formation ci camp militaire bi nekk Thiès donc dafay laaj effort yu bari mais boo demee ay jigéen yu dëgër ngay dem fekk leen fa ñu nekk fa di def formation subir formation ba mu jeex dem di appliquer ci seen localité yi nga xam ni fa nañ leen affecté kon tey mentalité yi dafa évoluer bu baax a baax di nga gis ay femmes mécaniciennes di nga gis femmes yi nga xamante ni ñi ngi ci d'autres métiers yi nga xamante ni il y a quelques années de cela doo fa xalaatoon jigéen taxaw fa loolu nag am na solo ay jigéen pilote yeneen ak yeneen domaine réservé daal amatul jigéen ñi fu ñu nekk góor war na fa mën a nekk di liggéey domaine imaama nañu bàyyee góor ñi waaye bu weesoo loolu daal fu góor nekk rek jigéen war na fa mën a nekk. macha allah kon jigéen ñi ay jàmbaar lañu. defe naa ni desuñu ginnaaw benn yoon. waaye ci loolu madame la ministre ku ne xam na ni tukki dafa metti dem bàyyi ginnaaw sa njaboot. ak sa réew ku ne xam na ni dafa metti contraignant surtout ci jigéen. jigéen yi diaspora jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi bëgg dellu si seen réew parce que yéene entreprendre li ci état bi proposé. waaw bari na am na programme bu am solo bu nekk ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur muy FAISE bi nga xamante ni suñu sa soxna Naata Samb Mbacké moo koy gérer ñu ngi koy féliciter bu baax ci liggéey bi tey déjà dafay fekk ñi nga xamante ni ñooy sénégalais nañ nekk à l'étranger di leen jàppale ci seen ay projet di leen accompagner ci li nga xamante ni moom nañu tuddee entrepreneuriat dëkk yu bari tey boo fa demee programme boobu touché na leen kon sénégalais yi ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk yi nga xam ni dañoo génn réew mi état seetaanu leen bàyyi na leen xel bu baax te am nañu possibilité ñu am accompagnement pour préparer seen retour fii au pays et également en dehors de ça am na programme logement sociaux yi daf ci am fànn bu am solo bu nga xamante ni dañu ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi donc seen prise en charge dafa yaatu dafa am solo ba nga xam ni président dafa jël secrétaire d'État bu nga xamante ni moom la jagleel uniquement ñu jël soxla yi ñi nga xamante ni ñoo nekk à l'extérieur du pays. macha allah léegi mën nañoo xam rek yan conseil ngay baaxee les jeunes entrepreneurs. waaw déjà nekk jeune entrepreneur doo ko wax mu persévérer parce que dafa persévérer ba yegg foofu jàmbaar la moo tax mu yegg foofu. liñ leen di wax rek mooy que ni gouvernement du Sénégal teg na ay mécanismes yu nga xamante ni pour ñoom la bu ñu jëlee lu mel ni DER par exemple bu kenn yaakaar ni structure la boo xamante ni politique rek lay jàppale ñëpp la fi nekkal kon nañu gëstu structure yooyu dem fa lu mel ni FONGIP également mi ngi def liggéey bu am solo ci accompagner entrepreneur yooyu nañ fay dem di fa bàyyi xel bu baax a baax ñu jàppale leen di leen gën a tàllal loxo ndax jàmbaar nañu luy jëmale seen dëkk kanam nañuy liggéey dëgg la nag duñ ne état jël na en charge lépp et que lépp jaar na yoon loolu mënul nekk te buñ ko waxee dañuy nax suñu bopp ñoom sax duñ leen nax suñu bopp dañuy nax ñun ñi nga xamante ni ëllëg ñoo am pour rendre compte devant les populations ñoo am pour laajaat askan bi seen kàddu kon bu ñu waxee ni lépp jaar na yoon dañuy nax suñu bopp waaye état mi ngi def lépp luy kéemtalaay kàttanam pour que jeune entrepreneur yooyu ñu jàppale leen ndax état mënul jeune bu taxaw wala jigéen bu taxaw mu jox la emploi mais bu gisee ay ndaw wala ay jigéen yu nga xamante ni ñi ngi demal seen bopp di jéem a démarrer seen bopp du ñu def lu dul jàppale leen accompagner leen day métti nag souvent parce que gérer sa mbiru bopp yombul waaye boo persévérer rek boo ko gëmee yàlla dina la ci defal ay xewal. madame la ministre xam nga man comme baykat laa. kaw day fonk am bay. le milieu rural ban sensibilisation nga
que nga ñu mën a baaxee. pour que jeunes yi mën a gën a mën a organiser wu pour constituer en PME. mais dafa am loo xamante ni président de la République daf ci bàyyi xel bu baax a baax muy équité territoriale ak territorialisation des politiques publiques loolu bu amee ñun souvent du ñuy def sax différence ak milieu rural kii fii la jóge mais dafa am ñoo dëkk yu nga xamante ni dañoo jagleewloo li nga xamante ni moom lañ tuddee mbay loolu kenn mënu ko dindi mais jeunes yi nga xamante ni nii ñi ngi ciy liggéey ñun bu ñu jëlee ministère de la jeunesse par exemple ak programme des domaines agricoles communautaires tey jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci localité yi nga xam ni fa la dag yi nekk am nañu possibilité wu constitué wu en GIA loolu groupement ay groupement économique et agricole la yoo xamante ni ndaw ñi am nañu possibilité constitué wu ci pour que économiquement ñu jël en charge seen bopp et que day renforcer entrepreneuriat mu am beneen programme bu tudd Agri Jeunes tekki ndaw ñi boobu ministère de l'agriculture la nekk certes mais ñi ngi ciy liggéey ak ANPEJ programme boobu suñu partenaires yi nga xamante ni ñoo ñu ci jàppale ñi ngi ci avancé bu baax a baax ak ministère de l'agriculture ak ANPEJ jeunes yi ñi ngi constitué wu en groupement pour que ñu jàppale leen seen projet boobu ay fermes agricoles yi nga xamante ni tamit mi ngi nekk ministère de l'agriculture ñooñu tamit un peu partout dans le pays ñu ngi ci jàppale ndaw ñi pour que ñu développer seen agriculture. madame la ministre ginnaaw bi ñu la santee gërëm la am mbégte kontaante bokk ak yow jotaay bi ana ban message rek ngay joxe ci 8 mars bi sunu mbokk jigéen ñiy seetaan. jërëjëf message bi may njëkk jox bi may njëkk a lancé par rapport ak jigéen ñi d'abord mooy ñu gën a cultiver esprit solidarité entre nous maanaam ñu gën a jàppalante parce que am nañu doole goo xamante ni suñu jàppalante rek jigéen ñi dinañ avancer mais malheureusement li ñuy constater le plus souvent mooy jigéen mooy yàqal jigéen bu ñu xasee jigéen xas ba ci moromu jigéenam lay jóge bu jigéen commerce am yàqoo walla njaayam saboté wu lu ci ëpp sabotage boobu ci moromu jigéenam lay jóge góor bu bëggee diviser jigéen walla bu bëggee torxal jigéen souvent ci jigéen la koy jaarale alors que ñoom ñi ngi ci tirer seen gain ñi ngi ciy gis seen bopp da ngay gis ay co-épouse parfois di wujjee ci kër ku góor ki jiboon ak ñaari jigéen ñi walla ñetti jigéen ñi jabar yëpp daal mais ñoom ci seen biir jiboowuñu alors que ñoo bokk même objectif même chose lay demee ci domaine politique domaine social mais yenn domaine yi nga xamante ni nii ci mbiru liggéeyukaay la liggéeyukaay yi sax góor ñi pour am suprématie jigéen ñi dañuy utiliser loolu nag nañu ko gën a gëm suñu bopp gën a valoriser suñu bopp ndax bu ñu gëmee suñu bopp rek objectif yu bari dinañ ko atteindre mais jigéen ñi def entrepreneuriat également ma gën ci insister waat maa ngi leen di ñaax bu baax gën leen a féliciter ñu gën a jàpp ndax ci ñiy développer réew mi ci nañ bokk man gis naa ko parce que domaine yu bari tey jigéen ñi ñu ngi cay exceller bu baax a baax donc maa ngi encourager ñëpp daal di leen tàllal loxo di leen féliciter di leen wax ni gouvernement Sénégal ñoom la fi nekkal di leen liggéeyal ñu utiliser au maximum li nga xamante ni tegal nañ leen ko fi comme ay mécanismes. macha allah kàddu yi am na solo dëppam. xam naa kon ñu remercier ko rek c'était le grand entretien avec madame Néné Fatoumata Tall ñu koy jox rendez-vous incha allah le 8 mars 2023 asalaamaaleykum wa rahmatulah taala. incha allah jërëjëf. incha allah yàlla na ci yàlla ñu ko jël. amiin ñu sant la bu baax gërëm la. jërëjëf ci dalal bi nga xamante ne may nañu opportunité pour ñu def ak yow émission bi. jërëjëf madame la ministre. jërëjëf maa ngeen may ma féliciter leen bu baax a baax ci progrès yi nga xamante ni am na solo lool def ngeen ko seen télé boobu ak rajo bi tey defe naa ni man duma leen jàngal dara ci li nga xam ni atteindre ngeen ko ci population sénégalaise bi ñi leen di déglu ak ñi leen di suivre te loolu bu amee
qualité service bi ngeen di joxe la ak yiw gi nga xam ne am na ci ak bég gi nga xam ne yéen a ngi koy bégal population bi mu nekk télé ñëpp nag nekk suñu télé donc ñu ngi leen di féliciter di leen témoigner suñu disponibilité à vous accompagner et puis nekk seen wet pour que ngeen gën a développer ngeen gën a jëm ca kanam te am naa yaqin ni incha allah di ngeen dina jëm ca kanam ndax fi ngeen wéeru la jërëjëf. jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram bisimilaay may jóg di kañ jigéen ju baax borom sañ-sañ jëfe diineem ngorom di bañ lépp lu ñaaw ba am ngërëm jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram